li ñuy tuddee ay équipement de protection individuelle muy ay masque ay gants wala boog ay dàll bot moom daal mooy li nga xam ne buñ koy jëfandikoo dina aar ñi nga xam ne ñoom ñooy defar këriñ ndaxte saxaar bi nga xam ne moo ciy jib nekk na li nga xam ne ëllëg si biir ën na leen indil ay jeexi jaaxa ci seen wàllu wér-gi-yaram mën na dem sax ba faat seeni bakkan. polluant yooyu day des ci sa yaram ren mën nga ko def beneen yot day des ci lépp mais day àgg ab foo xam ne natt boo xam ne fu àggee rek feebar bay dugg day dugg après nga am problème mën nga dem sax ba faatu doo xam sax lan moo la rey. ne leen attention mi ngeen def këriñ mais këriñ boobu nag mën ngeen ci am xaalis man kenn lépp loolu baax na wante nag njëriñ loo fekkee. lu weesu ñi nga xam ne ñoom ñooy defar këriñ li ci biir kër yi soxna yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo këriñ daanaka li nga xam ne moom moo ciy soxe ko ci wàllum gaz yooyu nga xam ne moom la ñuy duppee polluant organique persistant nekk na li nga xam ni mën na leen indil ay jiixi jaaxa. wax nañ ñaari solution defe naa solution ba nga xamante ne mël Casamance da koy joxe ak solution ba nga xamante ne mooy EPI mooy yi ngeen yore nii. Tambacounda waa direction de l'environnement ëtt bu yaay bi ñu wërngal këpp ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa direction des eaux et forêts ñoom daal ñu daal di ruggi seen i jaaj boole seenub doole ngir nag daal di gën a gindi ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum defarum këriñ.